yoon wi sëñ Aliou mujj ci sëñ Abdul Xaadir man la sëñ bi wax ni ma taxawal ci bunt bi ba mu ñëw mu yegg si bustaan bi mu yeggsee ñu ubbil ko mu toog mu ànd ak sëñ Modou mu yendu ak sëñ Abdul Xaadir ba ngoon ba muy gont sëñ bee ko attaayal ci loxoom lu tedd la yéemu co dafa woo sëñ Modou ñaanal ko ni ko yóbbul sa mag ba mu dugg ci oto ba daal ni ko nag mujj gi fi Seex Moussa mujj Sëriñ Touba nu ñuy bokk ak moom dem nan ba mag doog a xam ni noo bokk ak moom sëñ Touba waaye bu nu masee lekk daf ñuy jox mbubam leen fopp leen ci maay seen taalibe Baay loolee nga dox sa diggante ak sa doom ju tedd ji kii yegg ci léegi nag maamam dafa am lu mu jëflante woon ak seen maam waaye yor-yor tey fay na ko keroog ba Buur Sine Kumando Fen di dem Ndar jàkkaarloog tubaab yi dafa dindi mantoom dóor ci taabal ji ni gell war laa du ma wax lu amut jàpp ak julli rek laa xam ci moom yor-yor boobee ca Ndar yor-yor bii ñu ko escorté tey mu fekk ci leen fay na ko mu ñëw Mbakke ak ciin gépp kenn disu fekk fi Moustapha Diakhaté mi bokk ci yoon wi di kenn ci yow ngay kenn ci moom muy kenn ci président de la république Macky Sall ak sëñ Xaadim docteur sa jarbaat bii nga xam ne loolu la ñor ci lislaam ak kër Sëriñ Tuubaa ànd nga ko ak moom loolu lañu fi fekk Arouna yegg si ànd ak waa Chine gépp waaw sëñ Cheikh sa doom ji kat Mbàkke fokk nga ñaanal ko li muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mi ngi ci te sa maam rek lay liggéeyal liggéey bi muy liggéey diisoo na ko yéen ñëpp waaye yaa ci raw Mbàkke nga dolli koo ñaanal sëñ bi mu ni dana ci seere tuuti ne ginnaaw bi mu ñëwee ñi fi nekk ñëpp di siyaare sëñ Cheikh ci bis bi nga xam ni noo ko bokk ne du nuyu kilifa yi fi teew di ci tudd sëriñ Moustapha Diakhaté docteur Khadim Sylla ne ak colonel Mayekor moo diggam ak sëñ Modou Abdou Khadir ku ne xam na ko di nuyu it Arouna Kumando Fen Diouf ak ñi fi teew ñëpp ne di seede nag moom sëñ ba Cheikh Madul Bachir ci sëñ Cheikh ne waxtu wu nekk da koy wax ni ko fu ma la gisee sama xel day dem ci sa maam ne ku am fulla la ci lim jëm te dëggu it te wér ci lim nekkee ne lu mu xas ba engagé it day xool fa mu jëm waaye du xool ku ko ciy critiquer day xool séeréel yàlla rek ne loolu nag moo la may ndam lii nga am te loolu ñëpp a ko xam ne nun ñi bokk moom Serigne Touba nun ñëpp mën nañoo seere loolu liggéey bi itam ba ko Cheikh Mamadou Lamine Bara tegee ci loxoom moom mi moo sëñ Moustapha ñooy jiitu ci ñam ca waxal ña ko ca jàppale taxaw ca taxawaay bu rafet ba liggéey bi yombe nii tey mu yombe ne booba demi doon nii ne booba ba fi mu ne it mus cee dellu ginnaaw waxtu wu nekk da koy ànd ak nun ci biir ak ci biti ci lépp loo xam ne mën na ko ak luñ ci war a taxawee du ko ca xaar kon ñu ngi koy sant bu baax di ko seedeel ñëpp ne liggéey bii la sëriñ bi dénkit fu mu ko mas a gisee ndax moom dafa wér day bëgg lu dugg ñëpp xam ko lu génn ñëpp xam ko ne boo waxee mu ni nit ñi wóoluwuñ kenn mun ko yow nag nit ñi moom ñëpp maas ci dara mun taam ne kon li am solo li ngay def rek nga di ko seedeel waaye ñëpp xam nañ kon ci moom ak wéram akuk jubam akuk dëggam ne barki dem rek ci mujj ajjuma ji weesu ëppul ñeenti fan daje naa moom ci sëriñ bi mu di ko leeral fiñ toll ci wàccaayu màggal gi ak lim def ci dëkk bi ak lu ëpp fukki kilomètre ci tiwoy ndox yoo xam ne mi ngi koy def ci tiwo fi mu toll mi ngi koy def fi mu ne ci ay tiwo di ko tasaare ci dëkk bi di ko tasaare ci dëkk bi sëriñ bi sant ko ci sëriñ bi sant ko ci ca làmmiñam boobu maa fa ne booba moo fa ne ak moom ak sëñ Moussa doomam ak sëñ Moussa doomam képp sëriñ bi seeral ko ci sëñ bi Cheikh Sidi Makhtar seeral ko ci làmmiñam sëñ bi de sëñ Cheikh jàmbaar la lool ni ko sëñ bi de sëñ Cheikh jàmbaar la lool ci liggéey bi ci liggéey bi ndax
lim ci man nee lim ci man kenn mënu ko ci. kenn mënu ko sëriñ bi daan ne ma. sëriñ bi daan ni ko man de maa ngi koy sant bu baax. man de maa ngi koy sant bu baax pëstéefam ndax pastéefam ak yitteem. ak yitteem daanaka moo tax léeg-léeg daani moo tax léeg-léeg mu ñëw sax mu ñëw sax ne daa bëgg ma yeewu ko ci ni daa bëgg ma yeewi ko ci liggéey bi jox ko keneen. jox ko keneen waaye sëñ bi ne ko. waaye sëñ bi ni ko liggéey bi kenn mënu la ci wut. liggéey bi kenn mënu la cee wutu loolu moom mi ngi toog. non loolu moom yaa ngi toog sëñ bi ak génne ci lam. sëñ bee ko génne ci la amuñu kon ko nag loolu aw sas la. kon loolu aw sas la ndax loolu laa ko ci tegal ba ma ne ko. loolu la ko ci tegal ba mu nuppee ma ne ko yàlla mi tax ngay jëf. mun ko yàlla mi tax ngay jëf ak sëñ Tuubaa mi tax ak sëñ Tuubaa ngi tax ngay jëf ak sëñ bii ko fi nekk. ak sëñ bii ko fi nekk seere nañ ko. seere nañ ko kon nag ku ko séeréwut. kon ku ko séeréwul loolu doy na sa. loolu doy na sa ndax ñoo la tax di jëf.